wa barakaatuhu. noo ngi yëkkati ab nuyoo di ko jëmale ci sunu kilifa gu tedd gii nga xam ne moom la ñu jàkkaarlool. nuyoo bi nag yóbbaale nuyoo mbooloo mi yëpp waaye di ko jaar ci sunu jëwrin muy Serigne Djily Touré mii nga xam ne moo jiite mbooloo mi. gannaaw loolu nag danañ teewlu ak cant goo xam ne day bàyyi ko ci sunu xol yi waaye jëm ci sunu borom mi nga xam ne mooy aji bind ji te dina dimbali waxtu wu ne. ñu toogoon fi waxtu wi daaw teewlu woon dara sàkku ko ci moom ngir ak néew doole ak doon ay jaam te mooy ñaanoon yàlla mi nga xam ne day moo yor mbir yi nu dund ba fekkewaat ko ren dellu siwaat jàkkaarloog sa jëmm ju tedd ji. kon nag ñoo ngi tuubal yàlla bu baax te di ko sant bu baax a baax a baax tey seede ne moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ñun te lépp jot na. tey sant Serigne Touba mi nga xam ne day yéwénal na mbooleem loo xam ne yonent bi moo ko fi indi tamit njariñ tañ war koo jëriñoo mu yéwénal ko bañ xamee ko niñ ko war a xamee te fas yéene koo jëriñoo niñ ko war a jëriñoo. kon loola nag cant la goo xam ne ñu ngi koy sant suñ borom ci fekke gii nga xam ne fekke la waat nañu ko ren mayaat no nag taw féexe no am siyaar boo xam ne ak sëriñ bi ñi ngi ko am ci bëccëgu weeru koor muy loo xam ne taw féex la ju ci dolli ko. gannaaw loolu itam Serigne Djily di la wax ni liggéey bi mi ngi nii rek na ma ko daa defee saa su ne rek la koy defee muy fas yéene doon taalibe te lépp loo xam ne nekk nga ca te mu yëg ko mook mbooloo mi nu ànd ak yow ca loola kem na nga ko bëggee ngir xam na ni day lépp li ngay nekk muy ab liggéey Serigne Touba rek nga cay dàkk waaye itam taxawal lislaam rek nga ci jublu. kon loola nag mooy sababu lépp loo xam ne day dégg na ko tamuy sa yitte mbaa muy jëf joo xam ne da nga koy jëfal Serigne Touba tam jàpp ne mook mbooloo mi mu àndal mën nañ ca dara lum néew néew loola dañ ko xeeb dañ koy fas yéene ànd ak yow ca jëf jooja la cay seen kemtulaayal kàttan ba nga amee ko na nga ko bëggee. ndax kat xam na ni day liggéey bi du caaginu ku ñëw rek bokk ci donte ne ku yéene ñëpp nga ñu jariñu ku yéene ñëpp nga aw yiw ku yërëm ñëpp nga it boo sañoon ñëpp jariñu waaye nag liggéeyub Sëñ Tuubaa bi dafa am nuñ ciy duggee te buntu booba nag ku ca fas yéene wut a jaar doo yomb dimbali. nun nag noo ngi fas yéene doon ay taalibe yoo xam ni dañuy nooy nepp tey wéyee ndigal tey xam ni Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg te xañ na xamuñu ca yoon wa lu baree bari te yow nga xam ko te yéene nu ko nu fas yéene topp ci sa ginnaaw ba lépp loo xam ne nii yaa nga ciy yëngu rek luñ ca man incha allahu taala Serigne Djily mii nee na mook mbooloo mi danañ ànd def loola kem na nga ko bëggee. kon nag di la wax ni rek liggéey bii nga xam ne mi ngi koy liggéeylu saa su ne te nga am tawféex yi di ko ci dimbali di dimbali mbooloo mi di yaatal liggéey Sëñ Tuubaa bii bañ di ci mën a tabbi tàmbalee ko ca tool ya muy Xelkom muy Lagan muy Daaru Salaam Maodo Murid ak fu mu ci mënti doon ci liggéey yi nga xam ne day jëm ci daara yeeg jàkka yeeg lu mu ci mën a doon loola lépp ndimbal la loo xam ni yow yaa ko tawféexale mook mbooloo mi bañ mën di ci tabbi di ci jëf di ci wett seenu ñaq di ci def seen alal ngir yàlla ak sàkku ngërëmal Sëñ Tuubaa. nee na loolu nag du dañ mukk ci di la ko sante du dañ ci mukk it di la ko gërëme di wax ni nag mook mbooloo mi mu àndal yëpp dikk fi ci sa kanam na nga yëg ni ñu ngi toroxlu tey tuub tey fas yéene dooni taalibe te nga xam ne day lépp loo xam ne luy nuru lu ëpp day bëgg gi rek ak néew doole geeg ñàkk xam gi rek moo ko sabab waaye xol yi Sëñ Tuubaa ak mbégam rek lay dàkk moo waral képp kuñ gis ñu jàpp ni day sa yitte yëpp Sëñ Tuubaa la taraxoo ci dara ku mel ni sa jëmm ji lépp loo xam ne nekk na ca mbooloo mépp daañ maase incha allahu taala nekk ca nañ ko mane ca booba jamono. su ko defee itam mu ngi sant nag moom Sëñ Djily jëwrin yi nga xam ne lépp lu man ci lépp loo xam ne dégg nga ko mu di ko jëf te di ko jëf ci biir kër Serigne Saliou day
nee na nga xam ne jëwriñ yu tedd yu baax yi rek la ca àndal te ñu mate ko sëkk waxut sax pasiifub liggéey bi waaye rafetuk jëf ji moom lay seede ci digganteem ak ñoom jëwriñ yi ñëpp wàcc nañ waaye tàmbalee ko ci góor ñi waaye it ak jigéen ñi ñoom ñëpp kenn ku ci ne sa rëyug jëf sak rafetug jëf a ko raw fuuf kon nag nee na mi ngi la koy seeral di la wan ne bu doon menn moom dong la yëf yi mën naa bañ a dimini waaye ñi ci ginnaawam dañuy ay jàmbaar ba noppi déggal ko te it duñ weranteeg moom ci dara waaye nag xam nañ ni sa ñaan ak sa ndimbal moo ca jiitu ndax werante amu ci coow amu ci dara amu ci ndax nun ñëpp ñoo maase di wut sëñ Tuubaa te kenn ku ci nekk boo soñoon boo koy am yàgg ñi ngi koy wutandool ñëpp yéen a koy am di la seeral ni waa Ndakaaru ak waa Ndar ak waa Thiès ak waa Pout ak mbooleem li nga xam ne daa aju ci Ndakaaru Masaalikul Jinaan benn tali ñaari tali ak Tiwaawan ak ñëpp su ma limee damay juum ñoom ñëpp seeni jëwriñ teew nañu fi indaale seen addiya ak seenu njaboot ànd ak njaareem ak sibi xotaan ànd ak sëriñ Gilli mii ak Thiès ñëw teew ngir jëmmal siyaar bi ndax at mu jot kat liggéey yi dañ koy ànd nii muy rafet lool ci tool yi kon nag bu ñu demee ba lépp féete boor mu jekki ñuy ñaan bisub siyaar bu mel nii nga dina ko nangul loola kat tawféex la ci ñun tawféex la ci mbooloo mi mbooloo maa ngi koy bége bu baax te di tey sant bu baax tey ñaan yàlla mu dolliku bu baax a baax a baax liggéey bi nga xam ne nag moom la ñu dajale woon mi ngi nii ànd kook ay téere yoo xam ne day ay téere barkeelu di mbindum Serigne Touba Xaadimu Rasuul ñu laytaaye ko li nga xam ne mooy jëf ji ak kaamilub alquran moom lañ koy booleel boole ko sunu addiye yi nga xam ne moom la ñu jëf mu ngi nii sëriñ bi dana ko jotal leetar bi waaw kon ànd naag ab leetar bu ko defee jottali ko ku baax ki dana xam liggéey bi niñ ko ci tënke moom lañ ci def moo nekk noonu gannaaw loolu nag dañuy daal di wàcce sunuy kàddu niñ koy wàccee nag mooy xam nañ ni li ñu waxan léegi rek kàddu yi ci cant la tàmbale woon waaye ca lay dellu ñun ñëpp ñi ngi ñaan yàlla suñ borom defal ku baax kii di sëriñ bi ak yàgg fi lool te ànd ko wér liggéey bi lépp loo xam ne nii def nañ ko ci muy nuru lu rëy mbaa muy nuru lu ndaw itam ñun liñ ci fas du may lenn lu dul di ñaan sëriñ Touba mu defal nu tawféex ci yow di ñaan sunu borom mu defal la ak yàgg fi lool Mbàkke liñ fas ci liggéey bii mooy nga yàgg fi lool te ànd ko wér kon nag nan teewlu ñun ñëpp ci suñ xol teewlu màggu suñ borom gi ak mbaaxam gi ak tabem gi ñaan yàlla kenn ku ci ne nga wax ko sa xol wax ne Serigne Cheikh Mbackeem Serigne Saliou yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér jërë ngeen jëf. salaamaaleykum sëriñ bi nee na mi ngi leen di delloo ab siyaar ne ak cant lool
ne mi ngi leen di siyaar ci weer wi nga xam ne sunu borom da ko boole ci weer yi ñu ràññatle. mu ne dafa mel ni siyaar bi itam am na ak seetee ci siyaar yi ci des. ne waaye day mel ni lu baax lu mu gën a baax rek di gën a baax. waaye day mel ni lu baax lu gën a baax rek a ciy topp. mu ne mooy seen siyaar bi di leen seereel da leen di seereel ak ngëneelam ci dajeegam dajeeg Ramadaan. mu ne dafa mel ne jëf ji buñ leen ci sante itam nu war a maasi nun ñëpp ci sant nun ñëpp nu maasi santaat. mu ne ndax àddina ji nu nekk mu ne ab pont la rek mu ne dañ ciy jaar di jàll jëm ci kër gan dëkk. mu ne suñ boroom mi mu sopp mu tëre ko noonu waaye nag làmbal nañu ci yërmande mu ne noonu tër boobu noonu mu ko tëre boole ci làmbal nu ci yërmande ci noonu mu ko tëre. mu ne tax suñ borom di wax ne mu ne muy wax ne buñ fi nekkee nan waajal jàll ga te di ko wutal ab yóbbal te ab mu ne te ab yóbbal nag mooy wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallah. mu ne kon nag li nuy nab nabi di ko jéem ci jaamu sa borom ci wàlluk infaq yàlla na nu ko sa borom nangul ci baaxu ku baax kim nu booleel te gërëmal nu ko li ciy nuru lu setut yàlla na nu ko laabal ban jote ca nam ko bëgge te nangul nu sunug tuub ak sunug dellu ci moom ak sunug sant ko te ñaan nag fa sunu yéene toll ci jaamu yoo xam ne dañu koy jaare ci Serigne Touba ci liggéeyal Serigne Touba yéene yooye lu mu kawe kawe ak lu mu sori sori ak lu mu rëy rëy tuuti na lool te woyof lool ci sun borom te jege fa sa borom.
kon nag yàlla na jëflante nun yërmandeem yokkal nu ak man te gën noo xir ci boppam. mu ne mu ne dafa mel ni jëf joo xam ne danga caa yaakaar dara di ko weer nee na loolu de xewet la rek xewet la nee na te loolu xewet gu ànd ak ñàkk xam la ak ñàkk sellal waaye wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa xayru raasixiin. nee na mu ñuy soñ ci infaq boobu nga xam ne moom la bëgg. mu ne diggante biñ fiy nekk di waajal jéeg di jàll. di fàggub yóbbal. mu ne yóbbal bi sun borom dafa bëgg mu sell lool. mu ne waaye sell gi nag mooy la nga cay fas ci sa xol rek. mu ne kon nag yàlla na nu nangul rek ci yërmandeem ak ngëneelam. yaa rabbi amil jami'ana bi lutfikal jamil wala tuamilna bil ibtila. mu ne weeru ramadaan wii nu nekk moo ngi leen ci delloo ab siyaar tey ñaan te di leen ñaanal. mu ne te ñaan gi it nii ko mbokk mi waxe léegi ci bi muy jiital ay kàddoom. nee na mooy jaam bu nekk fa kanam bu ab sangam lu muy sàkku toroxlu ak tuub ak waneeg ñàkk man gu wér fi moom gu wér ci nun doomu aadama sunu ñàkk xam goo xamante ne nga xam ne doy na waar lool bu nekkee nii toog fi sun kanam duñ gis fi sun ginnaaw. nee na loolu kon sun borom bu jëflanteeg nun ci màggam ga ak matam ga ak lépp lu dee fi xalaat. nee na lu ca dut yërmandeem moom sun borom rek ëpp na fi nun. yaa barru rahmatuka arja indana min amalin naksibuhu faxfir lana ya rabbi warhamna ya rabbi ansurna ala alqawmi alkafirin wa salliyan ala nabi wa sallim waqdi bihi hajatu kulli muslim amin bi jaahi xadim musa